daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. Pape Diop tekk na ndombal tànk député ci assemblée nationale di xabaar boo xam ne bu diis la nar doon nag ci waa coalition Benno Bokk Yaakaar moom mii nga xam ne allié la woon ci ñoom ginnaaw bi ñu ko falee député Yes mu ñu ne day ànd ak Benno Bokk Yaakaar bokk ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar moom nag quitté na assemblée nationale moom leader bu bokk gis-gis bii démb ci aljuma ji la bind benn lettre de démission le 4 novembre daal di koy jébbal ki nga xam ne moo di président assemblée nationale di Amadou Mame Diop ngir wax nag ci yenn raison moo tax mu daal di jël décision bu ni mel waxul lu may daal ne convenance professionnelle la maanaam daal ay mbiri boppam la li ko tax a bàyyi daal moom ay mbiri boppam la waaye bu ñu sukkandikoo nag ci journal bi ñu Les Échos moom wax na ci yenn anam moo tax Pape Diop mii daal di démissionné ci assemblée nationale moom daal nee na waa Les Échos ñooy wax de Pape Diop daal moom bëggut ñu tudd aw turam wala ci image am ak personnalité bi mu am ci lu ñeel lii nga xam ne daal moo nekk di am jamono ji ci assemblée nationale bu yees bi maanaam 14e législature bi daal la ca nekk di am daal moom bëggut ñu ciy tudd aw turam wala ñu ciy bind wala image am daal di ci feeñ ndax gis na ne daal jamono ji moom assemblée nationale ba tàng jër la def te nga toyam benn yoon ci li nga xam ne mooy diggante opposition bi ak pouvoir bi ba tey journal Les Échos wax ne jamono ji nga xam ne ñu ngi amal installation bureau assemblée nationale bii ñu génn Pape Diop moom siège bi mu toogoon sax buusiwu ci maanaam daal moom jugut donte ci kanamam nit ñaa ngi waxati wax gi ñaaw di yëkkati kàddu ak loolu maanaam jëf ju nekk daal député yi ñu ngi ko def seen biir waaye daal moom mii moom dafa toog fi mu toog daal ne na pat jugul waxul lijjantiwul dara léegi nag Aliou Sow mooy ki nga xam ne moo ko waroon a remplacer moom jamono ji kilifa réew mi def koo fal ministre de la culture et du patrimoine historique ba tax na kon Pape Diop mii daal nee ñu bu fekkente ne surprise amul ki ñuy wax Moussa Diakhaté di porte parole am moom moo ko war a remplacer ci assemblée.